abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man ko yam fii ci Daara J TV Mboro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سير الرضوان والتمكين سدد لساني نبر جناني سفي أماني وسبلاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen balu àq di leen baal di ñaan buur bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal te defal nu tawfeex ci barkeb Serigne Touba noonu la leen jiitalee siyaare yooyu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu gën a guddal fanam gën a wéral ay cërëm bàyyi ko fi sunu kanam ba li mu naan ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu am ci lu koy jottal noonu la koy ñaanale mbooleem kilifa diine yëpp waaye di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def réewum Sénégal mi jàmm ju yaatu waaye mu ngi ba egg ci mbooleem fa jullit nekk muy am mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloog sunu mbokki internet yi sunu site bii di Daara J TV Mboro ginnaaw ba nu leen dogalee ngànt ci géej gi nga xam ne géej nañ ko ci daara ji waaye du lenn lu dul yi tey rek tey daara ji ci lañu nekkoon comme loolu dina may bu baax a baax ñuy siyaar bu baax borom daara yi ma Cheikh Abdou Salam Diène ibnu Maam Cheikh Issa Diène sunu borom gën a guddal fanam waaye gën a dolli ak wér ba li mu naal ci diine lislaam ngir liggéeyal ci maamam Cheikhul Khadim mu am ci lu kawe njottam te ànd ko mook mbooleem taalibe yëpp ak mbooleem itam njaboot gi yëpp kon bu ko defee day mel ni mu ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci taxawaayu site bi ñu ci tuddee Aseynu ak Fadim rek tey yóbbaale mbooleem waa daara ji yëpp dellu si gi nag ñu ngi ñëwoon ci leen nag muy waxtaane lenn ci jaar-jaari soxna Jaara lenn ci jaar-jaari soxna Jaara xam naa mbiram yaatu na lool waaye dañ ci tënk rek lu néew loo xam ni dinañ ci mën a jariñu waaye mbokk taalibe yëpp mën cee jariñu ñoom it kon nag fàttalente rek lay doon ndax day mel ni waxtu yi ñu toll bisum màggal gi ñu ngi jub si di doon le 2 février feefa Porokhane moo tax mbokki taalibe yi waaye mbokki site internet yi sàkkoon ñu def ak fàttali tuuti ci soxna Jaara Buso di waajuru Cheikhul Khadim xam naa ci tënk rek mun ko doon xamle ci wàllu waajur wax mën na wax ni Serigne Mouhamadou Buso mooy waajuram bu góor Maam Asta Waalo di waajuram mu jigéen xam naa ci tënk rek bu nu toppoo noonu càllale gi dina dem ba ñu xam ni ci lu leer ñi soxna Jaara
xeet la bu bokk ci xeetu wàllum deret ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon ci tagg lañ bëgg a wax ni Sarif la. ban at la feeñ jamono moom Soxna Jaara Buso 1833 la feeñ jamono waaye buñ doon laaj wala ñuy xamle kañ la feeñ jamono wala fan la feeñ jamono mën nañ ni Mbusoobe te mel ni bëri na ci taarix ay jungo yi ci am waaye li gën a yor daal mooy Mbusoobe mooy fi mu feeñi jamono ñu jéemuñu ci doom boobu day mel ni Mbusoobe kon mooy li gën a wér ci ni fa la feeñi jamono. bi mu feeñee jamono nag mi ngi nekk ci ron ñaari waajuram yooyu muy Sëriñ Mamadou Bousso ak Soxna Asta Walo Mbacke ñu yar ko toqi ko nàmpatal ko te xiir ko ci diini ba loolu moo sabab bi mu waree dal alxuraanul karim waajuram moo ko dalal alxuraan ci keppaaru waajuram fi la dalee alxuraan waaye fi la jàngee alxuraanul karim itam ba mokkal ko mokkal bu leer nañ ñu mokkal bu leer nañ kon day mel ni wax nañ ni ci fukki atam ci la mokkal alxuraanul karim waaye yëmu ci daf ko bind waaye itam daf ko tafsir kon Soxna Jaara jàng na alxuraan bu mokkal ko bind na ko tafsir na te lépp ñu ngi ko defee ci keppaaru bu bay juróom boobu naka noonu itam ab yaram wala toqeem ci wàllu jigéen lépp mi ngi ko defee ci waajuram mu jigéen moom it muy Soxna Asta Walo Mbacke ndax moom jàmbaar la woon jëwriñ la woon jàngalekatu alxuraan la woon dundam gi yëpp moom Soxna Asta Walo daf ko def ci jàng ak jàngale ak yoo xam ne sax li ñuy wax di solinu góor muy jàllaa bi ak lu nuróog moom xeet yooyu daan sol di toog suba ba ngoon di jàngale alxuraan kon kooku bu ne Soxna Jaara ci ronam la yaroo xel daal di dal waaye ci biir bi mu amee waajur yu tedd yooyu doon ab Sarif waaye doon ku mu topp ci alxuraan ba mu mokkal ko ba bind ko ñu yar ko ci diine ci la Soxna Anta Njaay doonoon soxna ci Maam Mor Anta Sali ci ay jéegoom akuk yaatalam akuk bëggam lu baax ci la dox ba xalaaxa am digganteem ak Soxna Jaara ci ay waxam xalaaxa ak i jëflanteem dox diggante Soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali kon moom moo sàkku Soxna Jaara ñëw ci ëttub Maam Mor Anta Sali Mbacke kon xam naa loolu lu jafe la ci jamono yi léegi ji daa mel ni loolu ñuy wolof di tuddee wujj ba daawul ku koy wutal sa bopp waaye Soxna Anta Njaay ci sàkkoom lu baax ak ay jéegoom yu rafet ci la doxee ba Maam Mor Anta Sali dem ci waajuru Soxna Jaara ñu jox ko mu andi ko ci kër gi di seqal ñu liggéey bi waaye keroog Soxna Jaara bi nga xamee ni loolu am na wéyee ci ndigalam di waajuram waaye wéyee ci bëgg-bëggam ba ànd ak ndigali waajuram wéyee ci itam bëgg a topp yàlla ngir liggéeyam maanaam ni keroog bi mu demee ba wax ji sotti ba kilifa yi ñëw bi ñu ñëwee ñu ni xamal ko ni ko di ko ñaax daal ci lañ ko mën a tudde ñu baaxoo mag ñi daan def boo jógee dem kër di la ñaax boo demee nga góorgóorlu ak yu demee noonu dana wax ni bi nu waxee ba noppi moom li mu tontu dafa génne kaamilub alxuraanul karim yam ci maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullah
xaatimun nabiyyiin daan ne ay alxuraan bii de tere na ma wax li ma bëggoon a wax waaye bu dul moom kon ma ni dinaa fi indi ab yonent waaye dinaa fi indi koo xam ne fu ñu tuddee yonent dinañ ko tudd ci wet ga kon loolu moom mooy doonoon ak dogoom te ci dogoom ak ci farloom ak fas yéene liggéeyal moom Mor Anta Sali nga xam ne moom lañ ko boole ko di jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala te lépp doon xalaaxa bu jokkaloo ci foofu la sukkandiku ñu daal di jàpp wax jooju mu dem bi mu demee kër moom Mor Anta Sali nam ko waxee woon moom la ko tàmbalee di ko jëfe waaye am ci ndimbalal ay waajuram bu baax jamono yi mbokk yi léegi dañuy wax ni jigéen ñi dañ leen a war di sëyloo di leen muñloo moo tax soxna Sawal wax nañ ni ñaari yoon ci leen gën a takk la seeti soxna Jaara ca barab ba nañu benn bi mu ñëwee def ko fekk li jigéen ñi waaja nii mu am yum ci takk donte sax taxul mu demee noonu mu ne ko soxna Sawal dañ ko jàppoon naa ni bëgg nga dara kat waaye daa mel ni bëgg ko dara ngir gis gi ko gis mu mel ni lu waaj ci ñaax nee ñu ñaareelu yoon bi mu ñëwee daf ko fekk mu jëm ca teen ba di rooti amul ay dàll yu mu sol mu def tànki neen ma xool ko ni ko yow nag daa mel ni yaa ngi bëgg dara yaa ngi bëgg dara kon li ma di jubloo wax ci seyloo mooy faaw njaboot ki bu nu nekkee ci kër yi dañoo war di leen muñ loo xam loolu ni dañoo war a liggéey ko defee ñu soog a jariñu yokk seenu njaboot yaakaar naa bu doon suñu jamono tey jii bu lu mel noonu amee leneen ngay dégg lu dul ngeen koo ñaax kon day mel ni ngeen ko toxtee woon noonu lañ ko continuer wala noonu lañ wéyale di ko dërëdër di ko ñaax ci li mu nekk waaye ci biir loolu mu nekk woon ci akub ñëw nekk woon ci akub doog wax nañ ni ñun lii ñuy jàppee ci jamono léegi ak bu ji ñoom jàppee ñu ko noonu ku gën a mën a liggéey ku gën a mën a jaamu yàlla ku gën a mën a liggéey sa sëriñ ñoom foofu la daan ko jàpp dana wax ne am na génn bis boo xam ne soxna Anta Dia daf koo wax ni ko kaanu waat noonu lañ ko mën a leerale ñu ko man de leer na ni ma fii bëgg naa fi am weer ak jant yow nag soxna Jaar ne ko may ma ko suba ñoom noonu lañ daan def bi ñu xëyee mu ne ko man de bëgg naa fi am soxna Jaar lay tontu asamaan su tiim suuf ak weer ak jant day mel ni bu ñu xoolee loolu yi soxna Anta Dia xasoon am na waaye moom it loolu yi mu xasoon am na ndax mbirum Seexul Xadiim ku nekk gis nga ko waaye nag yëpp waxuñ ko yam ci rek ñoom ñaar ñëpp dana ko jëf ndax dañuy wax ni nekkul soxna Jaara du ëpp ci ab liggéeyam ci diggam ak Maam Mor Anta Sali mi ngi ko defee pour barke ndax foofu nga mën a dem ñu wan la ni la barab bii néeg la boo xam ni soxna Jaara nekkoon na fi foofu nga mën a dem ñu wax ni la soxna Jaara daan na fi nekk di root lu ëpp juróom-benni at foofu nga mën a dem itam ñu nettali la nan la daan jëflante ci biir dongo yi yaakaar naa mooy dégg ci bay yooyu ñuy wax yoon solo yi soxna Jaara bu masaana aaye dongo yëpp ay rakkaaju dañ garab yi tey dóor waaye kenn du ca gaañu liñ ci jubloo xam mooy bisu ayam dongo yi dañ daan bég lool ci xam ni tey loolu ab dongo baax wax nongu muy xewlu dañ ko def bu baax ci wàllum ndox ñun te soxla dañ ko mën a am bu baax waaye Fuuru Mbàkke googu itam bokk na ci ab liggéeyam sàkkee woo ngeen di dégg te mu siiw lool foofu la amee woon waaw boobu dana wax ne waxtu guddi dafa jot xiin bi sàq ngelaw lu jóg Maam Mor Anta Sali jóg génn soxna Jaara génn tasanteeg sàkkeer yu daanu mu yëkkati ci benn côté ni ko téyel ma mu téyel muy takk bi muy takk taw bi gën a rind Maam Mor daal di bàyyi dugg ci biir néeg bi mu duggee fekk soxna Jaara mu nga continuer di téye ba waxtu fa def jot nee na bi ma génnee da ko Maam Mor Anta Sali kenn waa kii soxna Mariama Bousso mu nga kay looloo def mu nga ndax yaa ma téye loo woon te bàyyi la woon naa mi daal ci yéemu lool wax fa ak moom kàddu yi yéem bàyyigal ko ci ne ko fépp ndox boo xam ne dal na ci sa kaw yàlla na barke bi dem ba wër àdduna yaakaar naa loolu kon ñaan nga itam dal na bu baax a baax ak ay yeneen ak yeneen ci wàllum root ci wàllum mooñ ci wàllum sonn ci dongo yi dañuy wax ni
am na ci ku newoon ca daara ja yaakaar naa xëy na jëriñ ñu tudd tur waaye ndax moom nattu rek la ci jubloon ak seet mbirum soxna si nee ñu am na benn bëccëg boo xam ne yor bi dafa tànk lool boo yemi bëri lool nee na soxna jaara dem di wër di kër ci àll bi ba am paanu ndox nee na man soxna si daal tey laay xool mbiram ba xam li mu nekk loolu nee na ma bàyyi ba mu ñëw ma di ko yenn mel lu ko riis la daal di këpp paanu ndox di xool ba xam nee na nam sonne woon ca paanu ndox ba ak ni ndox jafee woon ak coono bi mu ci am ba ñëw bi ma këpp yow ma dara daa war a paanu nga dugg néegam ni ci yàlla ma ni ci yàlla nee na keroog nag laa xam mbirum soxna si dëgg kon moom léppam muñ léppam doylu léppam dogu ci la ko tënki woon naa ci tënk ngir sàmm te waxtu wi yooyu ay jëfin la yoo xam ni soxna Jaara jëfe na ko foofu ci biir xolu Mbàkke waaye doonoon ko ñëw ndax suñu borom subhanahu wa taala bi ma ko xeewalee Seexul Xadiim xam naa dañuy may ñu dugg ci ponk boobu laal ci moom tuuti ci nan la sàmmoo woon diggam ak moom ci nëbbal ko mbiram ndax balaa na jamono yi fi mu toll léeg-léeg gone gu teel a wax sax wala muy wax da ngay seen waajuram daanaka rek tubarkàlla waaye benn rek mënoon ko ci jël wax na ni Serigne Touba loolu ñu wax ni teg ci ginnaaw bu ko koy mësaan a def ba mësaan a jub foo xam ne mbirum àddina la mi loolu mu doon day yëngutu ci ginnaaw bi nga tànn ko ba da ngeen mujj wàcce ko wala nga def ko moom jaar ci beneen yoon loolu ñuy wax ni feewlu ndaw ci waajuram bi ma ko bàyyee tëdd ci lalu soxna Jaara ne ñu bëgg di jotee ba ma mën a defee dinaa bi la foofu lay fanaan ba egg ci sax bu ko soxna Jaara daal leen dajale di waxtaan ak ñoom ci nam la gaa yu baax yi meloon nee ñu daan fanaane guddi di taxaw dinaa bi la daan bàyyi bu jot mooy ma leen ci bitti di taxaw noonu rek ci boppu at yooyu mu tolloon kon yooyu yëpp mu gisoon ko daal di koy bàyyi noonu ak baag boobu nekkoon ci biir teen ak yeneen ndax ñu ngi leeral ci mbirum soxna Jaara moom ci dogam di moom noonu la sëriñ ñu andi ci ñaar daal di baras bi di mbirum Seex Xaadim itam bu baax a baax ndax dañuy wax ni am na waxtu woo xam ni baax amul ci wala yombutoon ci kuy soog a ñëw ci kër nga xam ne doo mën a yor say jëfandikukaay bopp maam Mor Anta Sali soxla ndox nee bi mu demee ci teen bi amul baax dafa jël soto rek daal di waddal moom dugg ci biir comme maam Mor Anta Sali déggee teel ci la ñu toog xanaa soxna Mariama Boussa kon loolu pastéef la mais bi ñëw ba di ko génne gis naan ay xoosoo ay dagg-dagg nañ ko mën a waxee ci loxo yeeg yooyu waaye moom li mu koy génne yëpp mi ngi lijjanti sotale gi mu yoroon na ko duy ndox yóbbaale bi ñu ko génnee moom am na yitte ba utal na ko ndox noonu itam ci dogoom ci net bu siiw boobu ci mbirum gaal gi xëy na boobu sax dañuy wax ni moom warut doon a toog waaye yëngutoon ci ni ñu ko mën a waxee ci suñu jamonoy léegi waaye wéral na ni matt jafe woon na ci waxtu boobu te it kii war a toog xëy na jafe na ji waaye moom pëstéefam may na ko ba li ñu war a soxla daal ci kër gi te moom war a ko soxla wutal ci la xaar gaalam jógee dem jël ko daal cee defal xewal ba comme loolu lépp pas-pas la loolu lépp dogo la waaye nag gis nañ leen ko jëlee waaye ñi mu nekkaloon ci kër Maam Mor Anta Sali Mbàkke nan la nekkee woon ak ñoom nekkin bu rafet ndax ñoom itam dañoo nangu woon ab dogal bu ñu déggee ci soxna Anta Jaay noonu waaye bu ñu waxee ci mbirum soxna Fatou Issa tamit noonu ak yeneen ñoom ñëpp noonu day mel ni maam Thierno bi mu feeñee jamono maanaam ni Maam Mor Anta Sali bi mu ko yëgee dafaa yebal Sëñ Tuubaa am mandarga yu ko jox ne ko ba dee moom xamal ni moo lay jàppale ci liggéey bi waaye noonu la ko waajuram nangu woon nga xam ni léppi maam Thierno léppi Sëriñ Tuubaa da nga xam ne mën nañuy wax njëkk jël ñi waaye maam Thierno moom daa gimmee wala daa feeñe jamono ci loxoy Sëriñ Tuubaa gimmee ci moom ba ndaw la loo xam ni ndawam gépp daal ci Sëriñ Tuubaa la ko def ci tegtal yi itam soxna Fatou Issa wax nañ ni Sëriñ Tuubaa mas na tawat ju yéeme lool daal di toggaloo soxna Fatou Issa laaxub Dakar bi mu ko toggee ba andil ko ko Sëriñ Tuubaa laaj ko lu mu ci fas ne ko Mbàkke de baax mel laa xam ne ragal naa ko lool te bëgg naa ko ma ci dimbali mu ne ko ndax bu ma la ci yoralee sama bopp dinaa doon mu ne ko aw Mbàkke mu ne ko kon baax te kooku nekkandoo la woon ak soxna Jaara ci biir ak Maam Mor Anta Sali kon leen di leeral ci nekkin ba rafet wax na ni bi tubaab bi ñooy jàpp Sëriñ Tuubaa yóbbu ko ci melo yi ko xamee ba mu def ab diir ndax naan def jékki-jékki rek bind leetar wala ñu def ab yëgle xaw leen ni sëñ bi nekkatul dañu am na guddi boo xam ne kër gi daal di yéeme lool
nit ñi dugg rek ci fan yooyu ko génn maam Thierno dugg génn ñu naan mbir ma daal sotti na sëñ bi tubaab yoo xam ne ñu nekkatu fi nangam xanaa faa dee sax ba nga gisee daa wóolu maam Thierno ni ko ana lu waral mun ci donc la waa ji daan wax ni moom daa mel ni dogal ba daan bay am rek suñu borom di ko teg ñëpp ñëw na ci moom mën ko déedéet waxuñ lu am mën ko amuñ ko déedéet waxuñ lu am sëñ tubaab moom waxoon ne maa lay yoral sama bopp ci bàmmeel te man maa ngi nii di dund te moom lu mu wax dina ko def kon moom faa dugg daanaka te guddi sax boo ko sàkkoo gis dina ko sàkkoo gis nee nañ njëkkoon maam Mor maam Thierno wax nañ ni guddi boobu am na ay yéeg-yéeg yu yëpp ci diggante maam Thierno ak sëriñ bi kon loolu ak dogu la ak mbir te it sëñ bi nam ko waxee noonu la ko defee bi mu ñibbisee ba nekk ci yéen Jolof ci ren doog mujj mu yónnee daal di woolu soxna Fatou Seye xam nga ko waxee rek la xam ne damay def ne noonu la ko waxee ba mu ñëwee fa la wàcce fa la ko denc moo ko yoral boppam ci biir bàmmeel kon yooyu tamit dinañ ñu dolliwaat ñun ak pas-pas ak bëgg ci Serigne Touba waaye lépp rek delluwaat bu baax a baax ci liggéeyu Soxna Jaara dañuy wax ni ci ay kiimtaanam ak yéemeem lan la ko jural ndax jaaratullah loolu am mandarga la ñu ko tuddee waaye nag dafa taxawoon ci biir liggéey boobu muy def di woor di jàng alxuraan boole ko di julli boole lépp ak liggéeyi kër yooyu kon looloo dem ba tax mu mën a am mandarga moom ci la ñuy wéy pour Mbàkke ba joxu ba ci wóoram boobu mu doon wër di dajale sëriñ si di leen jël ci xare yi mu doon def te boole leen di leen tuxal ci sabab boobu la jëlaale Maam Mor Anta Sali ba yóbbu ko Saalum Maam Mor Anta Sali maanaam di nekkee Saalum ci jamono booba daf daan àtteel Lat Joor waaye sëriñ si baaxoowuñ daan bokk ak buur yi benn at daan dem ba buur yi nekkee daan dem ba daan leen kon loolu moom ma sababu mu demoon ba Poroxaan mu sampoon foofa nekkoon fa muy dëkk bu tedd boobu nga xam ne moom la ñuy waajal màggal gi nii kon loolu mu yóbbu Maam Mor Anta Sali Poroxaan waaye loolu moo yóbbu Soxna Jaara Poroxaan ñii dañuy wax ni def na fa ñetti at ñii di wax ni at ñii di juróom benn weer waaye li wér loolu mooy 1865 ci weeru juin ci la xeex yow mbir yooyu tàmbali woon te Soxna Jaara 1866 la fi jóge kon loolu buñ ko takkee rek dinañ xam waaye loolu xam naa ci sàmmanteeg waxtu yi ak ni nu tënkee ak mbirum Soxna Jaara xëy na lu ci waaye am rek mu doy te it li ci ëpp solo mooy ñu mën cee jàngate kon fanweeri at ak ñett yooyu ci niñ ko tënkee résumé ko fu nekk ñu daal ci ab dundam moom la dund 1833 ba 1866 ci la Soxna Jaara dund waaye ci la amee Seexul Xadiim ci la amee Maam Mor Anta Sali Mbàkke ci ñi gën a fees ci ak njabootam bu nee Seexul Xadiim nag muy kon lam waxoon ni dinaa am xas naa fi fas yéene fee am asamaan su tiim suuf sépp kon loolu demee ni wér na waaye jural na ko ci dogam boobu ak ci jëfam ji rafet jooju mu am juboo diggam ak sunu borom Sëñ Tuubaa wax na ci waxu boppam ni keroog bi nu gasee funti moomu wala kan moom nga xam ne moom lañ ko dugaloon boo demee jaw saw sax ko di ko fekk sëñ bee ko bind waxal ko boppam ne la keroog bi mu ma dugalee maasale tubaab bi mel ne lu ko soxla waxtaan mu ñëw toog mu bax ñu maasale ko dellu ci seen yitte nee na foofu nitu yàlla ku nekk fekk na ko fa sakku koo xettali man ci tudd ko mel ni sëñ Abdul Xaadir Jeylaani ak ci yonent yi ba ci sax ci malaaka yi yërmande yi waaye ku ci nekk rek danaa la bàyyi ma sama borom moo ma gën a xam sama mbir ba nee na daa toog ba mujj yàgg Soxna Jaara moo ni fakk ci ay waggam yëkkati ko ne ko delloon nga dellu ci sa liggéey wax na itam ci jubóo bu mu jubóo boromam sabab na ci ñetti guddi Dakar yooyu Sëñ Tuubaa keroog ba mu duggee ca néeg bu xat booba nga xam ne dañuy wax ni daa jóge Ndar yor koor bi mu dee ba waxtu doog jot ñu ndaw ñëw ni ko wuyu bi mu ñëwee bi mu egsee nañ ko ubbil néeg bi nee na may bëgg a teg sama tànk ñu buux ko mu dugg ci biir néeg boo xam ne xeetu xeet bu nekk nga fa xeetu pusa xeetu ràbb bu ne nee na tànk bi ma njëkk a teg bi ma ko tegee dafa bënn ràbb gi dafa bënn sama tànk bi basaat dafa bënn basaat waaye néeg boobu bokk na ci ña ko fekk nee na Soxna Jaara bu sa fekk na ko mu tàmbalee di fa naafi lépp mënut a sëgg nga si gisa waaye dafa taxawoon sootul Baqara ak Ali Imran waaye loolu lépp ci dayab Soxna Jaara ak yeneen moo ko jural loolu kon loolu sabab na ni gis nga fi Poroxaan nekk
ni mu xëccoo waaye la muy yàgg-yàgg dem na ba mujj sëriñ bi ci boppam ci tawfeex sunu borom mu am bëggu ñu nemmeeku barab ba dañuy wax ne boo ma daana tudd ni ko côté boobu laa jóg ndax danaa dalay laaj ndax jaar nga Porokhane ba ni mu sàkkoo ñu toppatoo barab ba dañuy wax ne keroog ba mu fa yeble dafa tibbulu ñaari suuf ni nan tibb ci barab sàngam boo ko doxee ab diir tibbaat barab sàngam bi ñëwee bu ñu fa leen seen suuf si la xam ne ni foofu mooy barab soxna si daal di dël mag ñi ñu di ko bàyyi xel ñoom ñu ne côté boobu waaye rawatina doomam ji di Cheikh Mouhamadoul Bachir noonu la continuer di ko def ba mujj ñu di ko wootee ak màggal boo xam ni dañ ko fay def ngir benn bëgg na jëm ca jamono booba ak ca waxtu woowa na barab ba mel nga xam ne àll la woon fàttali dara sëñ Bachir continuer di taxaw loolu moom mag ñi ba ni doomam ju baax ci ñëwee Cheikh Mouhamadoul Moustapha Bachir ñëw continuer loolu yaakaar naa màggal gi bu ma jumul ñu ngi ko daan def ci datu weeru rajab sëñ Moustapha Bassir moo dem ba mu jaar waxtu woowu di weer woowu di tombeeg nawet bi mu ni mbirum soxna si daa war a yaatu te ñëpp a ci war a jariñu kon nan koy jàpp di bàyyi ba nawet bi wàcc ndax murid yëpp mën cee ñëw loolu moo waral ñuy xool fu fiix amee rek ñu jàpp ko noonu la ko continuer ba def ay taxawaay ngir def ko ab dëkk kon doonu ab dëkkam ak gën a yokk taxawaay mi ngi tàmbalee sëñ Moustapha Bassir noonu la ci def yitte itam ba taxawat ca daara ju mag jooju waaye muy daare Porokhane noonu la defee yitte itam ba daayira yi tàmbali yaakaar naa maa ngi koy topp keroog rek ñu ci def ay leeral benn mbokk mu nekk ci barab bi di wax ni daayira yi ëpp na 3 junni daayira fi mu doon ni ci yoo xam ni daayira yi soxna jaara la waaye bu ñu doon xool itam ñaata tuurandoo la soxna jaara am kenn xamul naka noonu itam ñaata soxna jaara ba nga xam ne ay turandoo bu noppi ñoo mokkale alxuraan ca biir barab booba ñoo fa bind kaamil ñoo fa defaroo ba doon ñun waajal kenn mënu toll waaye lépp feeñ ci liggéeyu ay sëtam kon loolu moo waral ak xeeñtoom lu baax ngir jàppoon ni ku jëfal yàlla di nga fay yëpp waaye loolu moo waral itam tàggatuk suñu borom ci mbooleem jullit yëpp ñu buur àndandoo dem Porokhane lan lañ ci mën a jàngate mooy mbooleem soxna yëpp ñu gën a góorgóor dafay faral di ko wax sax bu ne mbirum soxna jaara ñu ne anam neer yi baat boobu la ñuy jëfandikoo fii Sénégal waaye soxna jaara ñaata at la dund fanweeri at ak ñett yow suñu jamono bii kan moo ci am fanweeri at ak ñett nga ne ko mànga wala meer nga te du am ñëpp xool kon kooku ndaw la jàppal boobu kon li ma juddoo mooy ñi koy soxna jaara ñëpp ko ci war a fay kon nag bokk soxna yi nga xam ne ñooy jógee fu nekk ci réew mi fu nekk ci bitim réew di dem ca barab ba nga la waaye nañ ci jàngatewaat bu baax ci ragal yàlla suñu digganteeg suñu borom ci sàmm suñuy cër waaye ci sàmm ak jaamu yàlla boo xam ni war nañ di ko def ndax fi mu toll nii daanaka balaa naa bokk soxna yoo xam ne lii di julli lii di laab lii di jàngal Alxuraan lii di téye seenu laam lii di maandu jàpp nañ ni sax doonul lu war a sóoraale wala lu ñuy def la te soxna jaara ci téye làmmiñam jaamu yàlla déggal borom këram sàmm ab tànkam moo ko may lii mu nekk kon nit ki loo xam mooy bu nu bëggee ak ñu jàpp la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ni day école la ci maanaam doomam kon mooy ki njëkk ndax waajur lu nekk yaay kii toog sa njaboot yaay kii nàmpatal sa njaboot ana ci lan nga leen di nàmpatal ana ci lan nga leen di def kon daal bokk yi bu ñu jógee dem Porokhane nanu sàmmuwaat bu baax bu ñu fa demee nag nanu jéem a xante woo ba bépp bàkkaar bu nu fa yóbbu ñu fexe ci am mucc ci ñaar mooy ñaan sunu borom jéggal ñu ko ndax barabum ñaan la da Sëñ Tuubaa waxoon ne ko ni fa jàng mu fekk la fa waaye itam ñu fexe faa dolliwaat beneen bi mooy doogu ba bu nu fa jógee jëlee fa ak laam ba mbooleem jikko yi ñoroon ñu ba ko mën caa jàngatawaat rawatina bokk soxna yi na daal bokk yi de mel ni waxtu wi xaat na lool mbirum soxna yi itam yaatu na lool ñu dëgg ma loon wut si màggal gi nu ngi leen ko wax ci tàmbaliment bi xaw na noo gëj yoo gis ci kanamu caméra bi fii ci barab bi di Daara J TV Mboro waaye xat-xat yi la woon waaye li muy xat-xat dañ ne woon lu boni boni ñu ñëw rek ci ab juddoom ci am njàngam ci nekkam biir kër Maam Mor Anta Sali waaye ci nan lañ ci mën a jàngate ñu andi ci lu nekk as lëf loo xam den ci mën a jàngoo ngir bañ a jàngate ngir bañ a neen mbir mi kon ñu ngi sant bu baax a baax mbooleem mbokki internet yi nga xam ni noonu ñu topp fii ci Daara J TV Mboro waaye di dolliwaat ni nga ko waxoon ci tàmbaliment gi di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi bu nu tuddee Ousseynou ak Khadim ak mbooleem mbokki donge yi nga xam ne ñoom ngeen di faral di gis léeg-léeg ci caméra bi ñuy def yenn émission yi day mel ni dinañ mën a yóbbaale ñëpp waaye di ñaanalaat bu baax a baax borom pàkk bii di Cheikh Abdou Salam suñu borom doon ko sàmm di ñaan ci daal yàlla gën fee dotti barke gën fee def ndam bu baax a baax xanaa di leen dox
ak dig ba beneen émission incha allah di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man ko yam fii ci Daara J TV Mboro